Salam guys, ma len di jabu wër di len jadiful. Dama dégg Macky Sall dem muy wax. Parce que souvent nit dina wax dara té xamul nek bopam lay waxal. Wala dafa am lo xamné dago def. Bëgg nit ñi diko rafétal. Té fi nak mom say gëwol nekkunu fi. Ba lo def ñu commencé lako rafétal. Non non, ñun duñ say mbay pex. Duñ say ay Mansour Mbaye, ñun li nga def lañuy wax. Si ton image est gâtée à l'international, c'est juste que bu méré di am sa bop nga wara méré ak ñi la djégé parce que nit dina tollu fo xamanteni ni ak lepp lu leumanti wax rek dañ lay djay té bo xolé sa bop di nga xamné tollu won nenn melone nenn yow tay ji ni yaangi ni tok yaay président certes mais amna lu bëri lo xamanteni mënon nga ko dembu tay mënato ko tu vois motax rek nit da nga wara nek nit nité c'est pas parce que yow la yalla jox nguur lula neex nga wara def xam nga demb yagul fi nga don tok kep ko xamanteni ni day jël nit muy Ousmane Sonko mu nek kilifa mu nek bay nek dom lu nek nga jël nit ño xamanteni ni dañ koy saga ngeen di fay ay nit ño xamanteni ni lu nek lañ koy yak lu nek lañ koy yak mais bu en ce moment même yow da nga contanon ci lolu da parce que tay ji buñ doon yak deru nit ki da ngay contenté yow ñoo nga doon sawar sax pour inviter len ay calife ay député bobu tamay baña tuddu turam xam nga ak keneen ak ñeneen ak ñeneen yow tay ji lepp lo xamanteni ni amna fi rek yow sa bop nga wara méré nan mon droit à l'image à l'international man je suis sénégalais je suis fier tu vois on n'a pas besoin de ça tu sais très bien que nous on n'a pas besoin de ça li nga waron def defoko. Il faut savoir que dans la vie, si tu as échoué, il faut s'assumer et dire que j'ai échoué. Parce que tay nit ñi jox la lepp, jox la lepp, jox la sen waw, jox la sen deet, ngay décider à leur place. Amo lenn lu dul loy def, lu dul japp ay opposants, di len naxassal, di len tej, di len toroxal. Ci kanam mu ñepp nak, parce que bang kay def nak c'était l'international, dama ñu doon gis. Xam nga, ngay jiñ doomu jambour, violeur, sifkat. Bobu non international bi ñepp ngi gis. Est-ce que taxawone nga ne carrément lolou warta am balen deru jambour bi ngeen yaax nga nit lepp lo xamanteni da ngay bañ ñu waxal lako bu ko waxal doomu adama te mbacke nak neexul ba neexul nak lila sorienté 70 ans yi beuretul wax yalla war nga ci meuna digënté war nga ci meuna am sagesse war nga ci meuna am touti touti sagesse mais yow lepp luñu wax rek nga jëm ko jëmal sa bop mbacke ta personne n'est pas importante c'est le Sénégal qui est au-dessus de toi. Le Sénégal bi nek au-dessus de toi da nga yak suñu image yow nga nan sa image c'est quoi ton image ñun jartuñ dara ci aduna buñu waxé Sénégal da ngay liggéey ak nit sax mu ne la mais yeen dégg na sen dëkk bi mais tangay tangana da ngay rouss lepp kan moko yu kan moko yobé yow ya ñu ko yobé ñun ni nga xamone on se glorifie en fait dañ doon fier suñu ba légui ñu ngi fier mais tay ji dafa am ño xamanteni dañ koy yak. C'est une fierté bobu non yow ya ko yaax tay nak tu cherches à dialoguer avec certaines personnes je suis pour que dialogue am mais pas pour que ñu effacer les crimes que tu as fait et tes subalternes li ngeen def mais dialogue warna mëna am parce que dialogue ça veut dire que né war nañ mëna tok en tant que sénégalais patriote bëgg réew ñu dialoguer bu féké né comme li Souleymane Zul Diop wax bu ñuy fal Ousmane Sonko wala Diomaye Faye ñu fal ko bu leen di tour yépp gey ñu tour leen ñepp gey. Mais il faudra rendre des comptes en fait. Té nit bu féké né da ngay jité, il faut toujours penser au lendemain que nit waran la mëna ték. Laj la gestion bi ni nang ko yoré, xana kay kula dénk alalam. Kula dénk dëkkum bo paré wala kërëm bu ñëwé sax dina la wax saay no téwé kër gi wala niñ ko téwé sax baaxul bu féké né amna lu ci yaax lo xamanteni yow ya ko def nga on demande réparation mais est-ce que lool non bu féké né tu es pas mature à ce point dëkk do ko yor. Té comme liñuy waxé rek may dégg sama ben way bu koy wax chaque jour mo né sénégalais yu bari ils se pensent que ils sont intelligents parce que am nañ diplôme ils pensent que ils sont intelligents parce que am nañ xaliss ils pensent que ils sont intelligents parce que ñu ngi war ay ndamar yu bax mais l'intelligence du lolu l'intelligence moy lo xamanteni boko défé tay ji ni ëlëk ngay xalat conséquences yu mo wara jur nga wara tok bako lolu moy intelligence mais yeen da ngeen di def rek da ngeen di def parce que da ngeen japp né fa ngeen toll demb fa ngeen toll wa tay te aduna nak mom même la terre tourne tout est en mouvement il faut le savoir may wax rek ne encore une fois
sa image intéressé wu ni c'est seulement la face visible de l'iceberg que tu essaies que tout le monde voit maintenant en fait mais li lendum ci yow mo bari té ñun duñ la ko fajal ya kay fajal sa bop bu fekké nak duñu yuxo ci extérieur nit ñi dégg ñu dinañ yuxu ci extérieur nit ñi dégg ñu parce que da nga ñu doon tënkam lu ba buñ bëggé wax dara nga téré marche gazé nit ñi def lu la neex mais il faut réfléchir maki il faut réfléchir aduna mom bu fekké né bo yoré nguur kenn lu la wax dëgg luñ la nit ñi lu la neex lan lay wax bu ba sa image nga yaax té dëkk nak mom ay fenn ay katch du ko yor dëgg moko yor ay jéggalu sama gaay len ziar ba benen jaajeuf.